aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim tey ñi ngi ñëw ci suñ numéro yaakaar naa 4e wala 5e moo di suñ fàttalikoo ñi ngi njëkk woon Madinatul Munawwara wala ni sénégalais yi foofu la ñuy njëkk a wàcc. Madina dafa am yëpp paasewul ziyaaraat ay place yoo xam ne dinañ la wax place bu nekk importance am pendant li nga nekk Medina yëpp duggagoo ci aj gi ba oto bi ni muy ñëwee jël leen jëm ak yéen Màkka nañ dem ba bu njëkk mi ngi tuddoon Zul Xulayfa waaye léegi mi ngi tudd Biir Ali wala Abar Ali bu la si neex wax. foofu mooy place bi nga xam ne ni fa lañ war a defee armal su nga demee di ngeen fekk benn jàkka jafa ngeen di dugg armal paasewul nettoyé say cër c'est-à-dire lelli sawee wat sa sikkim wat sa mustaas waaw mi ngoo ko wat sa naq wat sa poqtaan ba noppi la daal di sangu tuuru sa parfum su la neexee ba noppi sol sa yëre armal génn julli farata wala nga julli si ñaar rakk naafila ni labbayka xajjan yàlla usnaal pour aj wala labbayka umratan usnaal pour umrasi wala labbayka xajjan wa umratan maanaam lu usnaal pour boole aj ak umra moo waxoon nag ni tamato lañ jël waxtaanoon nañ ko kon danga naan labbayka tamato an umratan maanaam yàlla maa ngi lay uyu maa ngi fas yéene umra loolu ngay wax ba nag commencé labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika labbayka ba dëgg ci oto bi ba bay dugg Màkka ci ngay doog a noppi wax naa la ni loolu mooy armal su ko defee kon yow li ngay yéene mooy umra parce que tamato ngay def tamato mooy da ngay def umra ba noppi jeexal ci doog a dugg ci mbirum aj waxtaan nañ démb umra gi noo koy defee wax nañ la ni umra paasewul soo ñëw ba teg say bagage ci fi nga xam ne fi nga dal da ngay dem ca Kaaba ga wëri ko juróom-ñaari yoon wax naa la ni wër gi yaa ngi commencé ci benn rëdd bu ñu def foofu ci kaw rëdd bi ngay taxaw wër ba muy juróom-ñaari yoon soo paree dem di nga seen maqaama Ibrahima dañ la koy war mu nekk lu mel ni benn lampe bu mag nga taxaw ci ginnaaw jël fa ñaari rakk bu njëkk bi Faatiha ak xul yàlla kaafiroon bu ñaar bi Faatiha ak xul wallaahu ahad soo paree nga dugg Zamzam wax naa leen benn nga fekk fa ay robinet wala nga fekk ay glacière nga nan ngay def yonent bi nee na Zamzam ma shuriba lahu yéen lépp loo xam ni moo nekkoon ci yow ci feebar wala say aajo nga yéene ko ci daal di naan ci ndox mi ba sa biir fees yàlla sax yonent bi saa sam ne li nga ci yéene mën nga ko ci am soo génnee ngay dem Safa ak Marwa wax naa leen Safa ngay commencé di nga fekk ñaari lumière yu verte lumière boobu soo fa eggee waaxul waax yu tàng wala nga daw tuuti ba egg ci beneen lumière bi dox simple soo jógee Safa dem Marwa muy benn nga ci wat Marwa jëm Safa muy ñaar ba muy juróom-ñaar soo paree nga wàcc ci porte 25 am na porte boo xam ne mooy numéro 25 soo fa wàccee da ngay fekk foofu ay ñu fay wat la nga watu wala nga dem ci sa fa nga xam ne moom nga dal ci meneen nga watu fa la ci neex watoo ji soo defee soo watoo léegi nag yow loolu mooy umra jeexal nga ci umra yi tàkk léegi nag lu ñu la tere woon dagan na la nga solaat sa yére macha allah commencé waat parfum waat su la neexee nde amatoon droit parfum foofu lañ tolloon démb kon ci umra lañ tolloon léegi nag soo toogee ñaari fan wala ñetti fan moo tolloog bisu juróom-ñetteelu fan bi mooy suñu leçon tey kon léegi mooy 8e jour bi moom la ñuy wax yow mu tarbiya mooy bis bi nga xam ne ci la arab yi daan ñëw di sotti ndox ci mbedd Màkka yi ndax tàngaay bu métti bi ñu tudde ko bis bi nga xam ne ci la ñuy nàndal suuf si moo tolloog bisu juróom-ñetteelu fan foofu nag la aj gi di doog a commencé su ko defee da nga gis foofu yow miy def tamato yow laay gunge oto yi ñëpp dinañ ñëw di dugg ci oto yi yow dugg ci oto yi su la neexee dox léegi diggante yaa ngi jëm fan Minan diggante Makka ak Minan 6 kilomètres la moo tax mun nga dugg ci oto yi mais day yéex mun nga ko dox léegi 6 kilomètres rek la tollool soo defee yéen a ngi dem Yemen dal sax Minan fa ngay jullee ji tisbaar ak takkusaan da nga leen di boole ñoom ñaar déedéet tisbaar ak takkusaan da nga leen di wàññi ñoom ñaar wàññi tisbaar da nga koy julli ci heure am mais ñaar rakk rek ngay def takkusaan da nga koy julli ci heure am mais ñaar rakk rek ngay def timis ci heure am nga koy julli muy ñett rakk gee ci heure am muy ñaari rakk
suba nga julli ñaar rakka. Donc kon soo jógee Màkka dem Minan fa ngay fanaan fa ngay jullee ji tusbaar takkusaan timis gée ak fajar. kon aj jàngoog foofu la commencé bisu juróom-ñetteel bi ci la ñëpp jëm Minan ca tànt ya. soo demee foofu fa ngay jullee tusbaar fa ngay jullee takkusaan fa ngay jullee timis fa ngay jullee gée fa ngay jullee suba. suñ jullee suba nag ba jant bi génn nga daagu ndànk jóge Minan war a dem Arafa. diggante Minan ak Arafa 17 kilomètres la 17 kilomètres. su ko defee mi ngoog nga dem Arafa. su ko defee diggante bi soo demee Arafa ñaanu kese la ñaanu kaayu kese. am na fa jàkka joo xam ne buñ siiwee la waaye du force ka egg ci jàkka ja. soo xasee ba dugg ci trottoiru Arafa foofa taxaw baax na. lan moo xew Arafa ñaan loo mun ci ñaan ñaanal sa bopp ñaan yàlla bàkk yàlla keñ yàlla sikar tudd yàlla def ay astaghfirullah loo mun ci ñaan rek def ko ca Arafa. ginnaaw bi nga nekkee ci Arafa ba jant bi so ci Arafa ngay nekk ba jant bi so su jant bi sooyee nag doo fi jullee timis ci ngay dem Musdalifa fa ngay dem jullee fa timis ak gée. soo demee day fekk timis a ngi passé gée jot na su ko defee ñoom ñaar ngay boole da ngay julli timis daal di sëlmal daal di julli gée nag ñaar rakkam nga ko fay julli. kon Musdalifa ngay jullee timis ak gée. fa ngay fanaan it li nga xam ne mooy sunna fa ngay fanaan ba bët set ba fajar. soo xëyee fajar nag ba julli fajar ba pare balaa jant bee fenk ci ngay for xeer yi for fa lu toll ci juróom-ñeent fukki xeer ndax li nga war sànni ci jamra yi ngay jël ko benn yoon buubal parce que bu nekk juróom-ñaar nga war a sànni mais yow faral yëpp su defee xeer yi dafay toll ni neefere béy rek bu mu nekk lu rëy luy xaañaate mais jëlal lu ëpp parce que boo sànni dugg ci biir jamra bi da nga koy remplacer waat. moo tax yow jëlal xeer yoo xam ne lu ma téeméeri xeer nga def ko ci sa mbuus yóbbaale wala juróom-ñeent fukki xeer nga yóbbaale ko. su ko defee kon maanaam ginnaaw bi nga fanaanee Musdalifa fa ngay fore xeer comme ni ma la ko waxee xeer yëpp après nag ci ngay dem pour sànni ji jamra. kon yaa ngi jógee Musdalifa war a dem pour sànni ji jamra. wax naa leen diggante Makka ak Minan 6 kilomètres la. diggante Minan ak Arafat 17 kilomètres la. diggante Arafat ak Musdalifa 6 kilomètres la diggante Arafat ak Musdalifa. moo tax kooku soriwul moo tax fa ngay jullee ji timis ak gée comme ni ma ko waxee. su ko defee nag Musdalifa foofu lañ toll fa ngay foree xeer yi nga xam ne moom nga war sànni. bis boobu nag benn jam rek ngay sànni muy bu mag bi da ngay passé bu ndaw bi ak bi ci digg bi dem ci bu mag bi nga sànni fa juróom-ñaari xeer. diggante Musdalifa ak fa ngay sànnee xeer mi ngi toll ci juróom-ñetti kilomètres 8 kilomètres ci la toll. soo defee ci ngay dem sànni sa première xeer sa première sànni foofu la muy jamratu Aqaba. soo ko sànni ba noppi nag nga dem Sadal nga ñëwaat Yaman Minan nga su ko defee soo ñëw nga sangu. nga sol sa yëre yu rafet nga tuuru sa parfum jeex na nga tuuru sa parfum. yow lan nga doon def tamattu c'est-à-dire yaa ngi doog a duggaat ci yow da nga defoon umra jiitaloon yaa ngi ci aj gi bi nga ñëwee nag ba sangu ba sol sa yëre yaa ngi après nag da ngay jox maanaam société bi nga xam ne ñooy rey njëgu li nga xam ni moom nga rey parce que yow da nga rey xar parce que dafa am avantage boo am mooy jot nga fi summi sa yëre nekkaat normal séparé diggante aj gi ak umra bi da nga ko séparé. moo tax foofu islam daf la teg ni farfos kon di nga def lu ñu tuddee hajju di nga rey gàtt mi nga su ko defee nag léegi njëg gi da nga koy joxe ñu reyal la ko dañ la koy reyal. su ko defee nga dem nag Màkka nga dem ca Kaaba ga wëri. ban wër ngay wër parce que yow wërugoo woon nga dem wër bi nga njëkkoon a wër da nga yéene woon ne da ngay wër pour umra parce que wër bu njëkk boobu umra la tuddoon. bii nag da ngay dem pour wër umra boobu nag moom muy
wër bi ngay wëriwaat nii nag wër mi ngi tudd tawaaful ifaada mooy wër gi nga xamee ni ku nekk la war ci ki dem aji. léegi da nga dem wëraat kaaba ga. wër bu njëkk ba umra la woon, wër bii nag mooy pour aj gi nga xam ne dugg nga ci. soo paree yow yaa ngi doxoon Safa ak Marwa, mais yaa ngi doxoon Safa ak Marwa boo xam ne bu umra la. kon ginnaaw bi nga wëree kaaba gi da ngay demaat taxawaat ci ginnaaw maqaama Maam Ibrahima julli fa ñaari rakk comme na nga ko defoon bu ngay umra. soo fa jógee duggaat Sam-Sam ñaan ca ndox ma lu la neex daal di génn dem Safa ak Marwa wëraat Safa ak Marwa wëral nga ko mais wëru umra woon mais far da ngay dem nga wëraat ko muy wëru aj Màkka. su ko defee nga delluwaat nag sa place ci Mina. soo delluwaatee nag xamal ni luñ la tere woon léegi permettre nañ la ko. léegi lu dul nga tëdd ak sa soxna lu dul sëy rek dagan na la. ginnaaw bi nga ñëwee ba summeeku ba sangu yaa ngi war a ñëw pour wër si kaaba gi, boobu loolu lañ tuddee taxalul asxar. bi nga ñëwee nag ba rey boo wëraat kii bi ba pare wër nga Safa ak Marwa ba pare ba delluwaat sa dal na nga xam ni yow parce que aj gi pare nga ci, aj gi jeex na. léegi nag la moo des dangay xaar ba suba mu toll fukki fan ak benn nga bàyyi bañ noddu tusbaar nga dem sànni jiwaat ñetti jamra yi, jamra bu ndaw bi ak bi ci digg bi ak bu mag bi, bu nekk juróom-ñaar nga ñëwaat toog ba ca suba ga mu toll fukki fan ak ñaar nga bàyyi bañ julli noddu tusbaar nga demaat sànni jiwaat yenn ñett yi, sànniwaat bu ndaw bi juróom-ñaar, bu ci digg bi juróom-ñaar, bu mag bi juróom-ñaar, ñëw toog foofu. su la neexee takkal say bagaas ñibbi te xam ni aj gi jeex na. kon war ngaa génn foofu balaa jant beesu ci fukki fan ak ñaar. moom la yàlla di wax ni képp koo xam ni yàkkamti na mun na dem. waaye nag su fekkee jógewu fa nag ba jant bi so kon forcément da nga fay toogaat ci fukki fan ak ñett bi bañ no datt subaar nga dem sànni ji doogay ñëw. loolu mooy aj ki nga xamee ni ki nga xam ne na mën naa def maanaam liñ tuddee tamato loolu lañ ko gàll. kon jeex na. kon sëñ bi première format aj biñ tuddee tamato foofu lay. léegi su fekkee moom nga tànn kon jeex na tey ma résumé la ko bu gaaw. Medina ngay dem visite say visite, soo fa jógee dugg ci oto yi wàcc place bi ñu tuddee Zul Xulayfa bu njëkk, léegi mu tudd Biiru Ali. fa ngay dugg armal waxoon nañ ko, sangu rek la ak lelli say weeg say poqataan daal di sangu daal di def sa yëre armal julli si ñaar rakka ni labbayka. soo ñëwee dugg ci oto bi naan labbayka bu màkk nga noppi. soo demee sa hôtel nga dugal say bagage daal di dem wëri Kaaba ga. wër bi ngay njëkk a wër yow miy def tamatoo, wër bi ngay njëkk a wër yow umra rek nga yéene fële. ginnaaw bi nga sangoo bay dem ci oto bi da nga ne yàlla fas yéene naa umra rek ngay wax labbayka umratan. su ko defee soo ñëwee wër ba ngay wër umra lay doon. taxaw bi nga taxaw ci ginnaaw Maam Ibrahima taxawaayu umra lay doon. wër bi ngay wër Safa ak Marwa wëru umra lay doon. su ko defee nga summeeku umra bi jeex na nga sol say yére dem fa la neex. suñ demee bañ ni juróom-ñetti fan bi jot na ci ngay dem génnaat Màkka tuuti dem seet foo xam ne fa ngay armale nga dellusiwaat. comme na nga armale woon ci jàkk jële ñu tudde woon Biiru Ali, noonu rek la ñu armale waat da ngay dem encore nga sangu nga daal di jël sa yëre taraxlaay après nga yéene def ñaar rakk ñëw wër si ka daal di ñëw ànd ak nit ñi dem Minan. kon yow Minan nga commencé foofu. soo demee Minan maanaam fa ngay julli tisbaar takkusaan timis gee suba. soo julli suba ba jant bi génn nga dem Arafat nekk fa ngay def say ñaan. fa ngay julli tisbaar ak takkusaan da nga leen di boole en même temps léegi jiital ko nag nga xam ne tisbaar ak takkusaan da ngay julli tisbaar rek daal di te takkusaan. su ko defee tisbaar bi ak takkusaan bi benn nodd lay doon ak ñaari liqaam. dañuy nodd ci kaw benn nodd après nga liqaam julli tisbaar daal di sëlmal liqaamaat julli takkusaan. mooy kon dañ leen di boole jiital leen. su ko defee nag mooy tisbaar takkusaan moom da ngay jullee Arafat. suñ demee ba jant bi so nga génn Arafat dem Musdalifa fa nga jullee ji timis ak gee boole leen mais wàññi gee bi def ñaari rakk. su defee soo fi jullee timis ak gee fa ngay fanaan bu bët set nga jullee fajar balaa jant bi génn
foofu ngay fore ay xeer yi nga xam ne moom nga war a sànni ji su ko defee dem sànni ji première jamra bi nga xam ne moom lañ tuddee jamratul aqaba soo demee sànni ko muy juróom-ñaari xeer soo ko sànnee ba noppi nga ñëwaat ci sa dal nga watu nga sangu nga tuur sa parfum sol lu neex daal di daagu ndànk dem ca Kaaba ga daal di wëriwaat dem fa parce que muy wër aj bi nag dem wër fa juróom-ñaari jéego juróom-ñaari wër yaa ngi gis mooy tawaful ifaada ci yow soo paree nga dem julwaat ci maqaama maam Ibrahima soo fa jógee nga dugg ci Zamzam soo fa duggee nga dem ci Safa ak Marwa su ko defee daal di delluwaat sa dal su ko defee nag su subaa nga demaat sànni jiwaat ñetti jamra yi su gannaaw subaa nga dem sànni ñetti jamra yi su la neexee ñibbi su fekkee nag léegi ñibbu da nga fa toog ba jant bi sax kon fukki fan ak ñetteel ba da ngay toogaat ba ñu noddat tisbaar am nga dem sànni jiwaat kon loolu mooy aj bi nga xam ne moom lañ doon waxtaane tey ñu jëloon ci nag ci biñ tuddee tamattu kon foofu la ñuy am tey wasalaamaaleykum. Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.